ñu dellu si waat fii ci seen télé sunu Label TV ci xolu Sénégal ci xolu sénégalais yi ñu door nag ndar képp li nga xamante ne moom mooy suñu émission de la semaine muy sunu kaay yi émission bi ñëpp ti xaar 10h ba 11h lundi ba vendredi ñuy waxtaane tey li nga xamante ne moom mooy civisme ñu gis ne waxtaan nañ ci nekk ci semaine bi yëpp tey ñuy laal nag li nga xamante ne moom mooy ci wàllu yaramu nit ki gars yi nee nañ ma foog ñu laal ko duñu ndar képp civisme bi balaa ñuy te dugguñu ci loolu am ñu ma ne tamit civisme bi xam naa dinañ ko indiwaat parce que liñ ci war a waxtaanee dafa bëri tey aussi ci yoon bi am ñu ma bind ne ma foog nga waxtaanee tamit li nga xamante ne mooy tey taw na comportement nit yi naka la war a nekkee surtout ci déchets yi nga xamante ne moom mooy génnee ci biir kër yi ñu di ko tuur ci mbalit bi balaa loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ngeen di teewlu sunu kaay yi ak ànd bi ngeen ànd ak ñun di rafetlu aussi seen message d'encouragement yi du ma tàyyi du ko wax parce que loolu tamit daf ñuy dooleel ak sama chroniqueur yi di nuyu waa diaspora bi bu baax a baax di leen di bàyyi ak seen chroniqueur yi ñu nuyoon teg yéen puisque nee nañ nuyoo ci civisme la bokk DJ Lou yaa ko wax kon yow laay jox kàddu gi nga njëkk a nuyoo. Voilà merci beaucoup Fatou merci beaucoup Ourey madame Diamant di remercier suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan ici et ailleurs partout dans le monde entier di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen taayu lu ñu sonn comme Fatou lu mu wax rek gis nañu seen message donc seen message d'encouragement ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak télé bi ak toute l'équipe sunu Label TV. la Ourey jarul ngay xaar ma lay jox xam nga ne yaa ci topp yow du rek man dañ ma am nuñ ma yore ay yow boo ma joxul du ma jël massa ñu ngi ziar suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV yëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen béggee ci àjjuma ji di leen ñaanal ñu yendu ci jàmm ak salaam àjjuma mubarak ci ñëpp di ziar kilifa diine yi di ziar kilifa aada yi tey ñaan yàlla jàmm ci réew mi di ko ñaanal monsieur madame Sylla ak képp ku nga xamante ne rek yaa ngi ci biir kër gi di liggéey bokk ci personnel bi ñu ngi lay ziar bu baax xam naa ne ñoom tamit ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax di leen di souhaiter encore une fois comme Nicolas Ourey waxee ajuma mubaraka tey ñu nar a ndar képp li nga xamante ne moom mooy civisme bi di jëlu laata loolu nag ma laaj leen lan mooy seen actualité ayca actualité bi moom kat ñëpp xëyee nañ ko mooy lan tardé bi ñi tardé bari nañ mais man Diop tey dama teel a yow parce que démb dañ ma annoncé woon ne dafay taw moo tax ma teel a préparé samay tic-tic ak sama yëpp gisoo boo xoolee nii ci kaw rafet na te teewul tawte nga waaye ci suuf dara baaxu fii te li ma jaaxal tawte nga waaw non mais tawte na dama tooy xepp moo tax xam nga ci actualité yi la bokk ndax li ngay romb ci mbedd mo si tam muy créer ay problème ci tali bi bari na ndox yi oto yi kenn amuñu foo jaar ndox yi day taa ci biir pax yi ci biir caniveau yeeg yi ñuy ubbeek yooyu ak noonu donc mu nekk lu nga xamante ne Sénégalais yi aussi tamit fi ñu toll nii ñu ci bëri fi ñu toll nii mënuñoo liggéey ndax dañu yàkkamti ndax lan ndox bi li ma ci gën a jaaxal démb ndox bi moo leen di téye liggéey lu tax non mais attends mais du ngeen suukar tamit te du ngeen xorom c'est-à-dire ndoxu taw warut a tere kenn dem liggéey dañu bëri tappale nañ ko nangu nañ nangu loolu yenn yi nag tappale lay waaw nañ ko nangu parce que mënuma ñun fii Sénégal boo ne mi ngi taw rek ñu naan suba de yàlla na teew commencé taw 6 heures du matin ba midi su ko defee du ma liggéey pourquoi ñàkk bëgg coono ñàkk ñeme coono non mais du loolu sax ñàkk respecté sa liggéey la parce que bëgg bu weer bu dee nga yor xaalis ba pare te mënuloo jéngu génn ci ndox mi dem liggéey te am na jigéen ñu koy def oui gis naa jigéen ñu bëri ñoo xamante ne tey jii dañoo tooy ak seen yére olof te dañoo jéngu dem liggéey tali bi li muy metti dañoo génn dem liggéey bu ngeen xamee ne day taw lu ngeen di yére olof mais tali yi nga xamante ne ñu ngi koy ñu ndox mee ngi fay taa jamono ji doy na waar di jëlu ma bàyyi la nga développé foofu waaw non foofu moom li ma bëgg wax foofu moom c'est-à-dire yu bëri surtout Sénégal dañuy jaawale passion ak liggéey bokkul passion ak liggéey bokkul lu doon sa passion asamaan sax bu nar a wàcc da ngay bëgg sax mu wàcc kaw mais da ngay dem loolu sa passion la loolu ala kulli xaali da nga koy matal sa mission li ñu naan oui qu'il vente qu'il pleuve qu'il neige di nga dem parce que sa passion la boo ko deful sax am na ñoo xamante ni doo nekk bu jour bu ñu liggéeyul sax dañu mën a nekk à l'aise c'est vrai parce que seen passion la dañ ko bëgg donc loolu il a fallu ñu accomplir mission bi quant à ñuy liggéey moom pour weer day ñëw xaalis voilà dañu liggéey rek pour dañu liggéey pour liggéey voilà dañuy liggéey pour liggéey am na ñoo xamante ne par exemple si je viens dans les côtés des élèves am na ñoo xamante ne dañuy jàng ak jàng bokkul dañuy dem école rek
mais jànguñu. am na ñoo xam ne dañuy dem école pour jàng. donc c'est différent. passion ak liggéey bokkul. waaw maanaam am dara loo xamante ne du sa passion bokkul ak ki nga xam ne dafa am passion bëgg ko. moom am ko ñàkk ko moom am ko ak ñàkk lépp la yemale. mais moom dama loolu mooy gëm-gëm rek nit bëgg dara bëgg def ne ala kulli haal dinaa ko def. loolu daf ciy xar tànku tubayam ñii ñaan suba si taw bi war na commencé 6 heures ba midi. ñoom liggéey loolu ñoom dañu liggéey dañu profité rek di pour heure bu dee ñu fay leen après voilà. mais ñoo xamante ne seen passion même bu tawee 6 heures du matin ba 6 heures du matin. du leen tere liggéey. nit nag bëgg naa moom bu la fayee passion boobu noonu ci kaw passion boobu noonu dañuy dem laal fi nga xamante ne mooy hôpital bi nekk Touba muy Matlaboul Fawzeyni bi nga xamante ne dégg nañ aussi ne benn femme mi ngi accusé en tout cas le personnel médical. comme quoi que ni ñoom ñoo tax doomam bi doon accoucher ñàkk bakkanam. xam nga donc histoire bi bon ni ñu ko déggee nee nañ la femme bu mu yegsee tension bi dafa yéegoon. mënuñu ko woon opérer donc médecin bi ñu defaral ko ay perfusion ne nañ ko bàyyi ba mu dal ba tension bi réguler ñu doog ko mën a opérer mais il paraît que selon la maman entre-temps c'est vrai ku jigéen ki nee na ki ëmb nee na yaayam instant yi moom maa ngi féex et tu vois mais après sage-femme bi ci li ñu wax sage-femme bi moo jël décision ne day opérer xale bu jigéen bi maanaam césarienne. yaay ji na ko mais médecin bi dafa ne buñ ko opéré gu mu ne waaw mais dañ koy opéré et je pense malheureusement ci kaw opération boobu noonu la perdre la ñàkk bakkan bi heureusement qu'on a pu sauver le bébé mais moom dafa ñàkk bakkanam encore une fois ça sera deux version famille bi ak version corps médical bi ñoom dañoo carrément refuter li nga xamante ne moom la yaay ji wax comme toujours c'est rare ñu fauté suñu corps médical yi nañ ma baal assumer seeni ay responsabilités c'est très rare toujours c'est pas de leur faute mais je pense que cette année ma ne corps médical bi ñi nekk ci corps médical yi en général faute bu amee duñu mës a nangu waa que ñoom la toujours dañ naan non demeewul noonu nii la demee famille bi da ngay gis benn version lay yor corps médical bi yor beneen version est-ce que tu comprends donc mais fii nii li tax ñu dugg si mooy que ni civisme boo déggee ñu naan civisme tey tamit ci la bokk parce que man mais en tout cas ci li ma jot a xam mësuma dégg sage-femme buy opérer man ci sama xam-xam xaw ma nag ndax am na wala amul mais li ma jot a xam sage-femme du opérer dina rawale comme ni ñu koy wax rawale comme ni ñu koy wax mais opérer mësuma ko dégg donc pour man ak lépp lu mu mënti doon waruñu woon sax dégg turu sage-femme ci opération c'est vrai ma loolooy sama problème ça veut dire que maandu tamit dafa bokk ci civisme maandu dafa bokk ci civisme mais nit boo mën a sax bu risqué bakkanu jàmbur parce que buñ la ko defoon wala ñu def ko sa famille mais dafa dul liggéeyam lu dul sa liggéey bu ko risqué waaw man foofu li ma bëgg foofu en tout cas santé moom ren seen at la mais moi je vois que là ci waay juru jigéen bi am nañu part de responsabilité lu tax waaw ndaw si sage-femme bi am na part de responsabilité mais responsabilité bu gën a rëy mooy way jur ndaw si naka la amee responsabilité bu rëy d'accord je viens je m'explique bu docteur bi ñëw infirmier ki war médecin bu mu ñëwee devant toi devant la maman ne ko nañ ko bàyyee mu reposer wu tuuti te wax na la yow kii xam ni kii mooy médecin kii moo la wax loolu yow moomu dem sage-femme ñëw mu ne la dama koy opérer yow en tant que maman yow ki médecin bi lu mu la wax da nga koy appliquer nga ne ko hey bii doo ko laal médecin bi nee na nam ko bàyyi mu reposé wu doo ko fi laal à beau parler jaral na sax ñu dem ba juge wala ñu dem moo woo infirmier bi mu ñëw mais du ko laal xam nga lu tax parce que wax na ko devant moi man sama doom la mu ne ko bu ko kenn laal nañ ko bàyyi mu reposé médecin bi dem sage-femme ñëw mu ne da koy opérer pour lan pour quelle condition du ko def non du ko laal damay lànk damay bañ fu ko neex nañu def mais du ko laal. waaw di jëlu di comprendre nga. ma daal ñëwal. du ko laal damay lànk bu dëkk laal parce que sama doom la de médecin bi nee nañ ko bàyyi mu reposé wu mais yow lu tax ngay ñëw nga ne da nga koy opérer te doo yow médecin yow sage-femme nga yow doo opérer opératé woo doo opérer doo def dara nga bëgg opérer sama doom. te médecin bi nee médecin bi da ngay fàtte te médecin bi nee nañ ko bàyyi mu reposé yow nga ñëw nga ne da nga koy opérer du ma nangu yow da ngay fàtte benn affaire. fu mu nit ki dafay jaaxle ba ku fat doomam rek lay bëgg moo tax buñ la gisee nga sol tenue sax dañuy yaakaar ne yow mi ku xarañ nga mais yow mi nga xamante ne yaa opté liggéey bi xam nga ne li du sa liggéey yaa waroon daw yaa waroon bañ loolu jéem fexe neneen noo ko dimbalee au lieu de jël risque naan da nga koy opérer te médecin bi ne nañ ko teg fe mu reposé wu
yaay ma moom amu ci part de responsabilité. am na fu dafa bëggul ñu faj doomam. parce que mais bëggul faj sa doom bu mu médecin mu ne la bul ko laal bul ko kenn laal bàyyi ko mu noppalu mais yow keneen mu ñëw nga ne da koy laal. mais yow kon ki ko laal ci hôpital bi la dëkk. parfois nit mën na ñëw ne la indi médecin bi nee na naa ko jël yow yaayam loolu da nga naan d'accord parce que sol na tenue ci foofu lay liggéey. yaa ngi dégg c'est pas ça ñun Sénégal dama la benn affaire boo jëlee sa doom yow tey jii mu sonn nga yóbbu ko hôpital médecin ne la xaar ma fii ma ñëw dinaa ko toppatoo na dallu tuuti dem sage-femme ñëw jël ko yow da nga yaakaar ne médecin moo ko yónni wala soit liggéeyam la moo tax mu di ko jël. kon ma ne kon yow doo ci balaa mu koy laal kon balaa mu koy laal ma ne ko ñu dem si médecin bu ma ne nañ ko bàyyi ba xam bi nga koy voilà est-ce qu'il mu xam mu nekk au courant. mais nit bu jaaxlee du réfléchir loolu yëpp. non mais faut mu réfléchir non mais faut xel bi non xel bi jaaxale loo jaaxale da ngay ànd ak sa xel. mais non mais am na loo xamante ne nit mënu ko mais nit ku tëdd feebar gis ku taxaw ñoon sol tenue la dama koy dimbali. mais ki ko faj ne la bu xalaatoon ne doomam dafay dem loolu du ko def. non loo mën a jaaxal ànd ak sa xel. waaw mais bu xalaatoon ne doomam tey jii bu demee ci ay loxo fa lay yem loolu du ko mës a joxe. du ko mës a accordé. tu vois donc am na yoo xamante nit du ko réfléchir. parce que moment bi muy toll la moo tax day bëgg kut ko kut doomam wér. peut-être xëy na kee dem na mu yaakaar ne moo ko yónni. yooyu yëpp mën na ne te doom ji maa ngi feex alhamdulilah keneen ñëw na la ko dama koy opéré te mu kii ne maa ngi feex maa ngi sant yàlla léegi. waaw yaayam la ko wax. yow kii yaayam du médecin li ko sage-femme bi wax rek lay mën a dégg. c'est que ñoom ñoo war a mandu. ñoom ñoo war a mandu. gis nga métier mooy li nga wax sànq rek dafa am loo xamante ne boo ko gëmee nga prêter serment ne lii lay def da nga koy respecté. fi nga mënul yegg nga ne mënuma faa yegg mais sénégalais mënuma. sénégalais mooy nit boo xamante ne foo toll ñu ngi la naan l'homme aux 12 métiers. yaa ngi dégg ou 1000 métiers. du lépp la nit di mën. du ñëpp la nit di mën. am na loo xamante ne yow yaa ko moom. mooy kii femme bi war a accoucher nga rewle ko. dimbali doomam sauver ko yow loolu nga mën. opération am na ñu ko moom. yaa ngi dégg pansement am na ñu ko moom perfusion sax am na ñoo xamante ne tey jii ñoom mënuñu téye seringue dafa am loo xamante ñoom ñoo leen téye foofu noonu ci hôpital bi dañuy superviser kese. mais dañ lay jël dëgër fi tax ñu ñëw di la perfuser. c'est au Sénégal qu'est-ce qu'il faut là-bas yow ngay sage-femme mënoo téye sa seringue. Qu'est-ce que tu fais là-bas alors? Qu'est-ce que tu fais à l'hôpital? Tu fais quoi à l'hôpital? Lan moo la fa indi? C'est une question boo xamante ne xam naa dinañ ko kaa parce que xam naa ne ren moom kii bi système sanitaire bi am nañu quand même ay dégâts yu bëri gars yi joxe nañ leen. at mi dañ ko am lu bari te c'est pas du tout normal gis nga dëkk bi et surtout du côté dañuy femmes yi nga xamante ne dañuy accoucher je pense que loolu war nañ ci jël ay matuwaay yu clair quand même. mais nit buy accoucher dañ la ne benn tànk mi ngi yow bar sàq benn tànk mi ngi àdduna mais kooku noonu bu tollee diggante war a dem accoucher war nañ am hôpital yu baax yoo xamante ne ak ay nit yu sain yoo xamante ne ni buñ leen fa fekkee duñ leen sauver dimbali leen seen bakkan doro man ne li may wax ku dem nag ñu xamee ndogal yàlla war nañ di def benn mais yii dafa ëpp benn kii psychologique mooy yi nga xamante ne dañoo nekk ci corps médical pour xool ñoom tamit vraiment est-ce que seen yi nag naan si nañu parce que des fois yenn yi moi je me dis que àndul ak xelam quoi xel bi dafay xaw a kii tuuti des tuuti en tout cas ñu dem seeti benn vidéo quand même xool ci croisement Cambérène bi la amee xëy na dinañu wax nag lii moom nu mu fa demee parce que lii ndox bi di sotteeku nii man dama yaakaar ni ndox bu set la ci sama yaakaar. xaw ma nag ci croisement Cambérène bi la waaw ndox bi di sotteeku nii. lii ndox bu set la ndox bi nii lii yàq la nag quand même lii kaa la. mais lii ndox bu set la. ndox bu set la de ndax gis naa fa ñu ñëw sëgg di raxas seeni ay loxo. ñii di sëlbu waaw ci ndox bi. non j'ai pas compris. nii ndox baa ngi nii di walangaan ci suuf ci kii boobu noonu ñu kii bi ci fii lay jóge fii. waaw ci pax boobu lay jóge di génn lii moo ngi nii di génn. wala lan la. man nag moo ma yéem ci croisement Cambérène bi la nekk ci arrêt bi ngay taxaw pour ñëw du côté de Dakar pas pour génn mais du côté de Dakar. foofu noonu la ndox bi di génnee man dama gis am na xam ne dañoo sëgg di raxasu ñi rond-point croisement Cambérène boo passé Padois di génn Dakar boo passé Padois di génn rond-point bi nga ci tegaat rek foofu mooy croisement Cambérène bii nag c'est du côté de booy ñëw Dakar ndox bi di sotteeku
nit yi ñëw ndox bu baax la parce que gis naa ñu ñëw raxas seen loxo. ndox bi fu mu jógee ñi sëlmu mais non man sama problème kon ndox bu set la. kay ndox bu set la si bu set la ndox bu set la boo xamee fu mu jógee. non approché naa ko xam nga bu dee am na ndox bii nii. am na beneen ndox bu doon walangaan. boobu ndoxu carrément égout yi la. ñoo fa tase di walangaan des fois day déborder ba day kiiwal foofu mais ndox bii nii maanaam bokk amul xet amul dara. et c'est très clair dafa leer. mais ndox mi léegi ñun suñu problème mooy ndox mi fan la jógee. fan la jógee ak lu tax ak ñu am na gox yu am problème mu ndox bu toll nii di tuuru yàgg na fa parce que ñi ñëw ñi xëy si le matin yëpp di jël si oto. foofu lañ fekk ndox bi muy tuuru tout le monde se posait la question ndox bi fan lay jógee. ndox bi kii. donc je pense que kaa la. donc kéemaan la quoi en fait si on peut dire. ndax xaw ma ndax kéemaan la xaw ma waa ONAS xaw ma ñiy toppatoo ndox du ñoom ñoo toppatoo lépp lu jox si te ndox bi nañ dem xooli ndox bi nii fu mu jógee. man sama problème mooy ndox bi fu mu jógee laa bëgg a xam. est-ce que jógewul Lac de Guiers. mën na jóge fu ne fu doog lu ne mën naa am. mais dama ni. mën na nekk tuyau alimentation bi waaw mais ba pare ba ca yow xamul ndox bi fu mu jógee ba pare di ñëw raxasaloo di ci sëlëm. nee nañ ndox bu baax la xëy ñun amul benn xet. bokkul ci civisme bokkul ci civisme tu peux pas dire que ndox mi leer na rek nga ne dafa set ba tax nga di ci sëlmu. voilà dañu gaaw a jugé yoo xamante ne tamit ñun sénégalais ñun. dañoo gaaw a jugé man c'est li mooy suñu problème ñun dañoo gaaw a jugé parce que ndox bi dafa set rek nga ndox bu baax la. xam nga amul xet daal. amul waaw ndox yow yaa dem laal xet bi yow laal nga ndox bi. taxul mu set jege naa ko bul ma jege tey. non amul xeet taxul mu set Fall. yaay Fall non mais tamit. Sénégal dañu gaaw a jugé. ndox bi set na rek. mais da ngay gis ndox mais lu ci mënti am. dëkk bi am nañu ñàkk ndox am nañu am problème mu ndox. c'est pas une. ba pare lii ñun amuñu tali bu baax bu mën a téye ndox ndax bu tawee rek ñu am problème. déjà am nañu ñàkk ndox ñu ko soxla. ñun suñuy tali baaxul ñuy seetaan lii di génn. maanaam bu yàggee fii dina déborder nañ ci xool solution. au rythme day déborder. lu mu ñëwee nii waaw day déborder donc en tout cas ñi ñuy seetaan waa nguur gi ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox bi allez régler ce problème là muy ndox bu salté muy ndox bu set trouver une solution pour ça parce que quand même voilà c'est pas normal bokkul ci civisme comme Nicolas Ourey waxee en plus nit yi ñëw di ci raxasu di ci sëlmu peut-être ñoom ils ont la certitude xam fu muy jóge mais bon attention en tout cas et surtout aussi il y a les enfants qui passent yooyu yëpp ci la voilà léegi nag dañuy dem dugg page publicitaire dellu si waa daal di xuus ci li nga xamante ne toujours mooy civisme bi nag bi yoon ñu jël ci li nga xamante ne mooy wàllu wérgu yaram bi gars yi nee nañ sonn nañu ci xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi ci biir transport yow yaa jigéen ñi nag góor ñi suñu ma yow ñu dem page publicitaire ñëwaat Ila Qatar suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar ànd ak yéen ak ñetti programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu coupe du monde bi ngeen nar a gis joueurs yi qualifié équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu coupe du monde te duñ ci wét ndaxte yéen nañ ci fas yéene àndal bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@labeltv.com. civisme civilisé comme ni ko olof yi di waxee. di jëlu xam naa nag yow moom gars yi ne nen civilisé nga waaye man dina ma. non di jëlu kooku jarul sax werante dafa set. fii ki fi civilisé mooy ki nga xam te ne mooy Moussa daal leer na ma ne moom civilisé na mais ñeneen yi moom wóoruñu ma ay ñoom it moo doog yooyu tey nag comme niñ ko waxee rek ñoo bokk kër nan la woon.
waaw baax na continué. kon baax na continué. ñuy waxtaanee donc li nga xamante ne mooy civisme bi mooy maanaam si suñu yaram parce que nee nañ aussi civilisé ci sa yaram tamit dafay baax ñuy njëkkee nag li nga xamante ne moom mooy yeewu suba teel bi sangu ñu ne fii am na ñu bëri ñoo xamante ne bu ñu yeewoo lu matin duñ sangu daal li ñuy def dañuy sëlmu jàngu musiba mbabba musiba naaru laay ñun am na ñu koy def ñan ñoo koy def ñooñu nee nañ am na ñu koy def yow di gis nga ñi jël moyen de transport yi nee nañ tase nañ muy jigéen muy góor loolu moom waaw muy jigéen muy góor nit ñëw dugg taxaw sa wet mu leer na la kii moom laalul sax maanaam pepp ndox mais aussi est-ce que du ñàkk ndox moo koy indi xanaa xamoo léeg-léeg nit mën na bañ a sangu ba pare te du am xet si bañ a sangu dafa bokk ci loolu xet noonu dafay topp nit ca njëlbeen xetu lan léeg-léeg nit na la nii am mi génn ci bokkataanam kenn xamul lu mu toll waaw mais ñàkk sangu la da nga yaakaar ne jinax a fa dee yii loolu ëpp na muy ci góor muy ci jigéen dafa muy ci jigéen non am na ci góor ñi am na ci jigéen ñi mais man bi ma ci gën a ñaawlu mooy jigéen en personne moo bëri ay maanaam ay ruq da nga war a sangu ba set yaa ngi dégg bu fekkee da nga am odeur bu mauvaise odeur nga ut citron ak a baax nga frotté ko sa yaram heure booy sangu nga frotté sa yaram 5 minutes avant ngay dugg di sangu soo paree sa poqotaan yi nga def ko ci yii nii yëpp dafay jàpp xet fan fii nii ndax li ñuy dem loxo yee mais lii nii lépp loo gis mu am espace bi nii lii nii yii ci suufu tànk yi nii suufu baaraam yi day jàpp ak ci diggante baaraam yi dafay jàpp nee nañ buy tooy te doo ko fomp comme nga sangu nii xam nga diggante baaraam yi nii ci tànk yi nii dafay garder ndox léegi yow ndox boobu noonu boo ko dul fomp ba mu wow bu yàggee moom mooy lay jox pied d'athlète muy xasan après day am xet daal boo munti sol bu fermé xam nga boo ko simee ñu naan kii dafa camembert xam nga li ma la loolu moo koy indi donc aussi nee nañ bu koy simee ñu wax leen ne voilà diggante baaraam yi dañ koy fomp boo yeewoo sangu ba pare comme ni ko Ourey waxee pokotaan yeeg yooyu yëpp ruq yi nga fomp nag boo paree nga fomp ba wow sa benn serviette bu spécial nga fomp sa yaram waaw te serviette nag kenn du ko bokk nee nañ ma waxal leen loolu serviette kenn du ko bokk na ku ne noonu ne côté boobu moom nee nañ góor ñi la góor ñi ñëpp xam nañ loolu du ñëpp ko xam du ñëpp xam loolu am ñoo xam ne dañuy bokk serviette nee nañ loolu baaxul parce que kenn ki bu amee mooy def sa morom am ay xam fomp ci serviette bi yow nga ñëw utiliser serviette boobu noonu da ngay am ay xam est-ce que tu vois parce que yaram muy toll. waaw dala kay wàll. non y a certaines choses kenn du ko bokkaale ay serviette ay jàmpe ay kenn xamul. kenn du ko bokk yooyu moom nee nañ leen ko waxtaanee rek kenn du ko bokk waaye loolu moom bokkul ci civisme ci sa yaram. jiital sax da am na ñoo xam ne dañ koy bokk. boo amul sa koy wax tey man dama koy gis. am na ñoo xamante ne li ñuy jiital dañ koy bokk. caleçon ak da ngay gis ku jël njiitalu jàmbur mu sol ko. déedéet. xam kay la mais loolu la par xale jigéen ñoo ko def loolu xale góor yi civilisé bi moom di jël daa laal jigéen ñi laal góor ñi. mooy ci yaram la plupart xale jigéen ñoo koy def. li ma ci bëgg a wax mooy ci yaram bi. boo yeewoo boo demul fenn bu la neexee mën nga sën ba set brosse ba set. dem toog ndekki waxtaan. yaa ngi dégg waaw non damay wax soo paree nga dugg jël sa temps sangu pour ñi koy def. waaw yaa ngi dégg. parce que man de temps en temps parfois daf may dal dama yeewu xiif. ma sël mu brosse sama yaram brosse sama ba pare wàcc ci suuf ndekki ba suuf doo ko yëg sama. looy brosse sa yaram. non brosse sama mais quand même. sa gémmiñ brosse sa gémmiñ yaa ne brosse sama yaram mu laa illa yàlla lu ma gën a ragal sama àdduna mauvaise haleine la bokk. yaa ngi dégg brosse boo toogee lekk ba suur. waxtaan tuuti après nga yëg nga sangu ba set. yaa ngi dégg sangu yomb na. yombul de. non mais yombul de sangu mais ndox yaram. non sangu yombul. dara yombul mais lan moo yombul ci sangu. lan moo tax ñu jàngal xale sangu. xale dafa sangu dafa am yoon. sangu set bokkul. waaw sangu yombul ak sangu set bokkul. am na ñoo xam ne mënuñu sangu. boobu say ruq bu baax non damay xuppoo rek damay xuppoo rek du sangu. non waxuma këppoo ndox mën naa boobu ba set génn fii ñàkk na këppoo ndox toog bokk. moo tax mën na sangu ba set ak sangu bokkul. léegi da nga may déglu pour ma wax la sangu bi nu muy demee. da ngay sangu ba set. da ngay ut sa njàmpe bu baax. njàmpe yu nooy yi sax baaxul da ngay ut sa njàmpe bu baax bu ragal. yaram dañ koy agressé. sangu ba mu set non pas non je veux pas maanaam da koy bomb quoi da koy bomb. maanaam bul bàyyi sa yaram noonu quoi. en fait loolu laa bëgg wax. da ngay bomb ba mu set. soo paree nga fomp ba wow. fan ngay bomb bul fépp fuy ruq ci yow fomp ko. xanaa xam nga keru nopp yi moo gën a gaaw a kada daal. ci ginnaaw.
ci ginnaaw ngir keru nopp yi moo gën a gaaw a am na ñoo xam ne duñ ko raxas am na ñoo xamante ne buñ la jubee rek seen keru nopp moo leen njëkk a xeeñ te lu doy waar a ngi noonu ci biir nopp dañ koy raxas boo paree nga foog lu doy waar a ngi noonu nopp dañ koy bomb ba mu set li ngeen wax non dafa bokk ci set dafa mais moo tax ñu la sangu moo yombut xam nga nopp dafay keru nii ni muy keroo nii mook bopp ñoo taqaloo nii gis nga nii mais dafa am xet day ñaq day tàng léegi nag bu fekkente ne yow da nga yaakaar ne sangu fii nii rek la yaa ngi kii ci jigéen ñi ba tey sa suufu ñii bomb fii nii sa ndomb biir yi day des nomb biir ñu am ay ñaar ñetti biir da ngay raxas tere yi da nga koy raxas ba mu set pokotaan soo paree nga jël sa déodorant boo amul déodorant yaa citron te kenn du la ni soxna si loo tuuroo citron boo ko defee sa yaram kenn du la gis sa rombee odeur bu baax ngay am man tey laa soog a xam tey fii mooy suñu kaay kaay yi fii la maa ngi soog a xam ni kaay yi fii la xam nga civisme la ñuy waxtaane xam nga gars yi ñoo ne duñu jeexal civisme bi te laaluñu li nga xamante ne moom mooy maanaam yaram waaw léegi yow lii yëpp dañu lay message envoyé la ko parce que xam nga suñu annoncé la plupart yéen ñoo la koy envoyé message ak góor am na ay góor yu ma ko wax gaa moo xam ne ku góor ki lu ma wax bi ma messager daf ma ne civisme bi mu leen ko def te laalu leen yaram bi mot pour mot mënuma góor ñi dama bëgg nga waxal leen dinañ si ñëw mooy toilette intime moom moo si nar a tegu est-ce que comprends mu ne ma nga ne góor ñi am na góor yoo xam te ne bu ñu la jubee seen xet yi da ngay xam ne kii est-ce que tu comprends soit bu tuuree ndox di wusu wala leneen ak leneen du raxas maanaam partie intime mi ba mu set fomp ko li ma dafa ma ne waxee ko noonu partie intime dañ koy raxas ba mu set nga fomp ko ba mu wow balaa ngay sol caleçon wala ngay sol slip boo ko defulee ñaq boobu nga xamante ne mu ngi ñaq nga ñëw sol caleçon wala nga ñëw sol slip jigéen teg ci sa jean ñun dañoo ñeme jean bu seere jean ne ko ñàpp ci yaram bi loolu yëpp aha kay dañoo yëpp maanaam après yow sa partie génitale yi duñu respirer duñu noyyi ngelaw du dugg ñaq boogu noonu buy yàggee xam nga li ma la wax da lay jox xet ba boo jubloo nit ki sax da ngay am benn odeur boo xam te nit ki foog mu gestuwaat pour xool lan mooy xeeñ ci kii ma romb yooyu yëpp aussi parents yi ñoo ko war a jàngal doom yi muy ku góor ki muy ku jigéen ki dès le bas âge moo tax ma ne la sangu yombul xale da nga koy jàngal buy sangu fan la war a bomb naka la ko war a bombee partie intime mi naka la ko war a raxasee bu paree fomp ko su la foo nga wutal ko benn serviette à part boo xam te ne yow boo paree moom nga koy fompee ba mu set wala nga wut ay mouchoir en papier fomp ko ba mu wow nga sànni di jëlu laa jaaxle mais daa mu jaaxle dañ ñoo xamante ne tey la tax seen doom yi dem xeex dañ naan demal sangu ji te mënoo koo bomb nga dem ba ñamonoy baax ñun dañu daan bomb ba à l'âge de 10 ans sax dañu daan bomb et plus sa yaay da lay ñëw bomb dañ lay bomb mais léegi boo xëyee ñu ne moom bàyyi ko waay góor la bul ko kii nag bul ko kii ne da nga koy teel a tàmbali déedéet dama lay jàngal du ma am kersa sama diggante ak sama doom du ma am kersa sama diggante ak sama jarbaat du ma am kersa sama diggante ak sama benn kuñ ma jox xale ma war ko yar même bu dee da nga am 10 ans non amal sax 20 ans su ma la waree sang dama lay sang yaa ngi dégg am na yoo xamante ne nit da nga ko koy jàngal dès le début da nga ko koy jàngal ci base la bokk xanaa ma lu la rëcc ci base rek nga yàqu ba pare nag lii gën a mën a indi xet ñàkk sangu set may ma tuuti ma ñëw xale yu jigéen ñi am na ñoo xamante ne bu ñu gisee baax benn serviette la ñu daal toute une journée benn serviette hygiénique oui toute une journée da lay jox infection c'est très dangereux da lay jox infection bokkul ci civisme c'est très dangereux infection nee nañ chaque jigéen dafa bala chaque 3 heures da nga war a changer serviette mais non normalement mun nga au 4 ou 5 serviettes par jour yaa ngi dégg mais yooyu noonu duñ ko def. mais yow mais loolu pas forcément. am na boo ko amul am na ñoo xamante ne pour jënd ñaari serviette amuñu ko. dama ne loo xam voilà ok waaw mais pas forcément serviette à part serviette am na solution. mais parce que am na ñoo xamante ni njëkku ñaari serviette sax duñ ko am. amuñu ko man su ma amee par exemple ci urée bu amee 5 serviettes 10 serviettes urée am na makam bu am 5 ou 10 serviettes. mais man amuma ko. man benn rek laay am na solution mooy mais pas forcément. may ma ñëw ñun avant ñu am ay serviette hygiénique sunu maam yi ak sunu yaay yi am na lu fi nekkoon dañu amoon ay morceaux yu baax ok bu ñu am complexe wax ko de dañu wax ak sénégalais yi dañu amoon ay morceaux yu baax yoo xamante ne boo ko daan déjà boo daan gis baax sax xanaa nga war a julli woo ci la ñuy xamee yow mi gisoo baax gis nga baax da nga gis baax loolu la ko nit ñi da xamee mais sax da nga ko daan nëbb parce que lu doy njàngat bu bari mi ngi ci loolu yaa ngi dégg morceaux yi boo pare boo fóotee ba mu set am nga foo koy weer soo ko weeree am nga foo koy denc mën nga am ba 10 morceaux
ba 15 morceaux bu la neexee parce que jafewul soo amul serviette hygiénique et serviette hygiénique léegi la léegi la mais loolu war nga ko am boo ko amul bu ci kenn am complexe sa yëf la yaa ko moom bul ko seexlu yaa ko moom mais serviette hygiénique yi moo indi problème yi ak musiba yu bëri te bu ñu paree noonu lañ koy defee rek sànni ko noonu amul nettoyé ko dañ jël rek dugal noonu ci poubelle te feebar yu bari mu ngi ciy ñëw am na gis naa ci ku ciy wax affaire u xam naa débat bi sax du loolu mais liñ ciy indi feebar loo xamante ne rab yi mën nañ ko jóg soit jinne yi nga am ci problème yooyu ci beneen fànn lañ ci waxtaanee ci beneen pàcc la mais loolu noonu dafa bokk ci nit et puis jigéen loolu bul tey jii sa genre gi naan amuloo ko loolu noonu mën na indi problème bu bëri keneen ku ko dégg dana day dem toog jàpp ne amu ko rek ci loolu la war a yam non c'est pas comme ça uti leen ci morceau yi bu ko kenn complexe ndax moo fi nekkoon serviette hygiénique yi tubaab yee ñu ko jox te ñun ba ñuy wér jamono yi ñuy wér dëgg mooy li fi suñu maam yi bàyyi woon bi ñu commencé dugg ci serviette hygiénique ci lañu am ay feebar yi nii ay nu mu tuddati ménopause précoce yu ci bëri ñun ci lañ koy jëlee il y a des choses yoo xamante ne ñun bokkul ci cancer de l'utérus yu ci bëri yoo lañ koy jëlee yenn infection yi désolé comme ni nga ko waxee yenn infection yi parce que serviette yi moom boo ko dul changer régulièrement le fait que muy tooy noonu du coller à tes parties intimes da lay jox ay infection et tu vois loolu boo ko civilisé xale yu jigéen yi bu dee serviette hygiénique ngeen di utiliser dinañ koy changer régulièrement bu dee morceau ngeen di utiliser aussi changer leen ko régulièrement fóot ko ba mu set nga dem weer ko fu am naaj s'il le faut soo paree nga jël sa fer nga paase ko paase daf ba mu tàng paase ba mu tàng dafa mu nar ay microbe yi même li nga xamante ne dafay di comme ni ñu ko waxee slip yi ak caleçon yi boo ko fóotee ba mu wow da nga koy paase di jëlu ba mu tàng ce qui fait que microbe bu ci mënti nekk yow deena ak chaleur bi nga denc ko nag si benn coin boo xamante ne foofu lay nekk suñu maam yi boo soxlaa nga dem jël liñ ñu jàngal buñ ko toppee du ñu am benn feebar lu ñu jàmbat dara dinañ civiliser comme niñ koy waxee on triche mal aussi on triche mal aussi suñu dañu tricher rek te ba pare bëgg a civiliser tey tekki dañoo bëgg toppandoo te ba pare on triche mal on copie mal les choses il faut ñu civiliser nous les Sénégalais on copie mal et ça c'est defar sa yaram ba mu set parfumé génn am na si ñoo xamante ne tey jii ñu ci bëri tey jii seen sëy neexul parce que lan seen jëkkër yi bëgguñu maanaam tey jii imaginel nga am sa soxna gis ko mu rafet bay bëgg a dee jekk mel lu ko neex yaa ngi dégg comme ni ñu koy waxee tarkala nga takk ko indi ko ci kër gi mu désordonné salte musiba naaru laay jeeg bu salte yow personnellement sa néeg désordonné na am xetu sëcc ñu ne déet na waay yow am personne ngay xeeñ xetu ndàmpaay xet yu bon doy surtout ñuy xeesal yaalaal foofu non man xeesal bi dañ ci ñëw mais xet yooyu am na ñoo xamante ne seen jëkkër yi duñu leen nam duggee ci biir oto bi doo nooyi yàlla bu ñu ñàkk jigéen li ma lay wax ni dama bëgg nga bàyyi ko xel ñu bëri góor ñu bëri ñu ngi koy jooy jamono ji waaw ñu ngi koy jooy moom góor ñu bëri ñu ngi koy jooy jamono ji dañu bàyyi xeesal may ma ñëw duñ namm seen jabar yi xam nga lu tax odeur da nga daan gis sa jabar am envie accolade ko am envie xam nga câlin ko et cetera mais bu ñëwee da nga ko naan bonjour bébé ça va yaa ngi ci jàmm tegal ma sama sac na le ndax lan odeur parce que loolu odeur dina metti de bu ko defee mu dem seeti bàyyi xeesal yow foofu nga bëgg a laal moom xeesal bee ko xeesal ngay laal dugg ci mauvaise haleine gémmiñ bàyyi ko mu dugg ci xeesal bi lu muy joxe xet bàyyi leen xeesal bokk ci civilisé de da lay indi dong ay feebar bokk ci civilisé non inconvénient bu xeesal bi mooy xet bi non heure tàngaay tàngaay te fii Sénégal tàngaay ak seddaay yi ko ci yam non seddaay moom mun na tane seddaay moom mun na tane day tane waaw day tane la wax de mais heure tàngaay sangu du la génn du la si génn. d'accord sangu da ngay sangu 10 fois par jour du la si génn. parce que boo sangoo da ngay diwaat. da ngay diwaat te yàlla boo génnee si naaj bi ba nga am ñàkk. ala boobu benn xeesal bokkul ci civilisé. nee naa leen bokkul ci civilisé. yàq sa xaas yàq sa yaram ba pare indil sa bopp problème bu dul jeex. mais yow loolu pour andi que xeesoo loo bëgg loo xeesoo. yow yéen xale yu góor yéen a bëgg ñu xees bëgg leen. non yéen a yéen a ko bëgg nag. waaw mais boo amee Fatou su ma la nee demal dugg si pax bi di nga dugg foofu. yaa na ko bëgg daal waaw mais dafa nag rek bul dama lay laaj man su ma bëggee jigéen bu xees par exemple yow xeesoo ba tax na da ngay xeesal pour mu bëgg la léegi yow boo xeesal bëgguma la nag déedéet góor ñi ñoo leen di wax ne duñu xeesal am na jigéen yoo xam seen jëkkër yoo leen di jox en tout cas juste pour dire que xeesal bi da leen di jox aussi ay xet booy diwu da ngay am benn hygiène corporelle boo xamante ne dafay wuteeg peut-être ki nga xamante ne xeesalul parce que diwul diw yu fort donc il faut tamit cet gi nga gën cee bàyyi xel mais beneen affaire bi mooy. doon laal mauvaise haleine bi dama ciy ñëw de. te le problème boo xeesal booy jullit nga xeesal jarul ngay julli.
amul benn amul sens. yow yaay fay julli. amul sens non. non loolu dañ ko bàyyi suñu borom mais dañuy sangu set. alquran ko wax de. sangu set moom. alquran ko wax de. kaay nag booy jullit ngay xeesal. jarul ngay julli parce que amul njëriñ. alquran ko wax de man waxuma ko de. alquran ko wax. ba dinañ ci dugg beneen yoon. dinañ laaj Oustaz Taxa dinañ ko ko laaj. mais laal nga aussi benn point bu am importance mooy li nga ne sangu set maanaam sangu journalière bu ñuy sangu bokkul ak par exemple jigéen nga gis mbaax ba pare da nga war a sangu set. ñi mënul sangu set approché leen seen i waajur yi wala approché leen imam yi wala kenn koo xam te ne moo la gën a màcc wala sa moromu jigéen bu wala góor bu mën sangu set mu jàngal la ñuy sangu set bu jeex et c'est valable aussi pour góor ñi waaw bu ngeen demee bu ngeen takkee sobe bu ngeen ñëwee ngeen sangu set lii valable fii rek day valable fii waajur yee koy jàngale mais am na waajur yoo xam ne mënuñu sangu set waaw loolu beneen fànn la mais en tout cas da leen di sangu set tamit donte de ci diine la mais ci civisme la bokk parce que à force ngay bañ a sangu set da ngay am benn xet surtout génération 2000 yi nii génération 2000 bi nga may dàkk ni mu ngi si de génération 2000 génération 2000 am na jigéen yoo xam ne dañoo immature teel a am doom xamuñu dara lu ñu mën a jàngale seen doom moo ma jaaxal mais dañuy dugg loolu dinañ si dugg ci beneen cas c'est que cas yi ñuy xaar moo bëri ci boppam mais tey li nga xamante ne mooy civisme bi ñu naan ko civilisé ñu ciy wax toute la semaine gars yi nee nañ mauvaise haleine xam nga lu mauvaise haleine maanaam nga ngaang rek ñëpp reculer danga rek dama xagum sax sara bare ko ñëpp ne nii wala ñëpp fatt seen bakken est-ce que wala ñëpp ne la nii wala ngay wax ñuy arrière waaw wala ñuy arrière nee nañ boobu noonu gémmiñ boo xëyee danga koy raxas mais est-ce que man loolu moi je vois loolu tey la quoi maanaam da nga ko téye parce que actuellement non c'est-à-dire voilà parce que non des fois seen gémmiñ yi kii day bënn je veux dire que lekk bi di ci sol nii kenn waru la ne di defal li wala kenn waru la conseil ni waaw kenn la waru la conseil demal jënd pâte bu 1000 francs wala bu 1500 wala bu 2000 am nañu ko amul xam ne baaxul de pat waaw amul parce que waaw je comprends parce que ndeysaan Mohamed Ndoye bu Seneweb maa ngi koy sama xarit bi nee na am na benn fale lu mu tudd sax ville bi quartier bi lu mu tudd sax koñ bi mooy xale yu góor ñeenti xale yu góor dañu dem ci boutique bi ku nekk cotiser ñu jënd pat bàyyi ko foofu léegi ku ñëw bu xëyee da ngay indi sa brosse mu tokkal nga dem ku ñëw indi sa brosse tokkal la nga dem te voilà non c'est-à-dire mauvaise haleine am na ñoo xamante ne feebar la ci ñoom bu màggee suñu leen yàlla wërsëgalee dinañ def le tout pour mu dañ ñoom bëgguñu ko mais feebar la dafay nekk ci nit mais bu ñu màggee yàlla may leen ay moyens dañuy fexe ba dindi ko gis naa ko ba tàyyi am na ñoo xam ne dañuy dem ci dëkk tubaab bi ñu faj ko mais am na ñoo xamante ne ñoo ko créer seen bopp parce que ci ñàkkum civisme ñàkk set boo amul pâte dentifrice am na waaw non déglu ma am na ñoo xam ne bu ñu amul pâte dentifrice am naa këriñ ak citron am lan këriñ ak citron boo ko charbon boo ko dëbbee ba mu mokk nga def ci citron def ci tuuti bicarbonate boo ko soccoo sa bëñ dafay set sa gémmiñ dafay set ñu ne déet na waay neb boo amee neb baax na soccu moo gën a baax ci gémmiñ ñun bëgg nañ pâte dentifrice nañ koy patoo c'est vrai mën nañu brosse suñuy gémmiñ mais après nañu ut benn socc boo xamante ne dañ koy soccoo suñu ay bëñ dafa baax urée mi est-ce que musul nekk Europe hôpital yi di liggéey foofu non xam nga lii yëpp suñu maam yi ñoo ci bàyyi lii nii yëpp sa yaay moo la koy jàngal waaw wala sa maam wala autre maanaam tey jii nii moom laa lay wax rek maanaam hygiène dafay di loo xamante ne sa parent dès le bas âge da ko war a def ci yow effectivement même ni nga wax xam nga ñooñu dañoo cotiser benn pat parce que amuñu njëgu pat mais bëgg nañoo set civisme la bokk nga dem ñu defaral leen ngeen di toqal ngeen di dem di brosse parce que bëgg ngeen aussi économiser ndax xam ngeen seen poche fu mu toll waaye tamit soccu yi bu ñu yokkuwulee parce que yëpp a yokku soccu juróom am na waaw fukki dërëm am na ba 100 francs am na bu dee yokkuwul waaw mais maanaam soccu boobu noonu même bu amul pat nga wut sa soccu nga teg boo xëyee le matin nga jël sa soccu kii ko socc ko yaa ngi brosse de c'est que utiliser woo brosse tubaab bu nit ku ñuul bi nga jël bomb sa bëñ yi ba ñu set ci biir ba mu set nga jël ndox nga yàllandi sa gémmiñ doo am mauvaise haleine surtout que socc yi lu ci mel ni neb non seulement day raxas gémmiñ mais day dëgëral say bëñ
am na Dakar bi. am na socc yu bëri yoo xam te ne mën nga ko utiliser donc du wax la benn affaire bu tuuti rek benn remarque bu ma def bu njëkkoon suñu maam bi bu ñu daan dëbb këriñ di la wax naan laan def ci lii pour nga brosse tey tubaab bi seen pâte dentifrice ñu ngi ko def à base de charbon. gis nañ ko gis nañ à base de charbon gis nañ à base de plomb muy wax c'est très important mais est-ce que léegi xale jigéen yi est-ce que xale jigéen wala xale góor yi est-ce que maanaam dañ réewuñu loolu dëbb ay këriñ def ci ay dañ ko xamul parce que da ngay gis sa heure weex ni booy weex nii xam nga amoo diw mais pourquoi pas karité boobu non seulement dégg naa ñuy bañ karité nee nañ dafa am xet voilà tu vois te non seulement sa kii sa yax yi nii da koy dëgëral mais du keke da nga koy abuser non mais juste non mais il y a des choses yoo xamante ni dañu rey loolu non du ma laal karité non karité c'est quoi karité dafa bokk ci ñun mais koo naan diwal karité mu ne ma non sama kama day weesu karité c'est pas parce que doo ko diw 10 000 laay jaar jënd non du question dafa bëgg diw 10 000 mais yaram dañ koy nayyil der dañ koy dundal mën nga am diw bu jar sax 20 000 francs mais na nekk diw boo xamante ne du yàq sa yaram na maintenir sa yaram defar say koor yaa ngi dégg loolu garaawul karité dafa am lu ñu ko baaxoo ñun ci lañ ñu dàmp ba ñu dëgër loolu la ñu xam mais mosuñu ko jël di ko diwoo daf ko toccam di kaay di génn nag kay man de moom lay toccam ko ci seddaay non mais am na yoo xamante ne jëluñu karité nag seddaay karité lay diwoo mais maanaam yeneen karité am na waa d'accord mais bien fait bi directement non karité directement bi dañ koy diwoo booboo gën a baax dinañ ci ñëwaat ci bien fait wu karité yi mais ñu dellu si waat ci li nga xam ne mooy mauvaise haleine bi mooy maanaam mauvaise haleine bi gémmiñ di ci xeeñ sama benn xarit nee na ma sànq la ma ko texto nee na tey dafa dugg ci bus bi benn xale bu jigéen na ko jottalil ma paas xam nga des fois boo nekkee ci kanam war a jottali paas bi da nga koy jottali ñu koy paasante mais nee na bi nga xale bi ne am jottalil ma sama paas bi nee na ci jottali ma rek balaa muy yeggale ci paas beeg yooyu nee na moom dafa dellu ginnaaw ndax xel bi jóge ci gémmiñ nee na ci gémmiñu xale bu jigéen bi nee na moom non mënul concevoir xale bu jigéen ngay yeewu solu sa gémmiñ di xeeñ te yow xamoo ne man sama gémmiñ day xeeñ nee na bu ñu yeewoo loolu mënul nekk nee nañ boo xëyee da ngay def ni boo defee retour bi muy def nii ci lay retour bi muy def sa bakkan yi da ngay xam ndax sa gémmiñ gi set na wala setul ndax am na xet wala amul xet essayé ko defal ni di jël bu nga xool da ngay am xet xet bi day ñëw gars yi moo ma fi muy dama koy def de pour bu ma xamee ne ci biir ay nit laa jëm ba boros ba mu baax damay def nii nga xool ba xam parce que boo defee nii retour bi muy defar si sa bakkan yi di nga xam ne man mii sama gémmiñ gi moo doo ngi ci socc yu rëy nag ba ñu tuddee socc ba léegi moo doo ngi socc yu rëy lii nii démb la de jëfi démb la lu fi mag ñi bàyyi la pour nit ñi xam seen bopp xam kenn ku ci nekk nag ngay préparé wu ak loo bëgg xam nag nga koy xamee yaa ngi dégg yooyu dafa am importance léegi ñu ne ñu ñëw ci yére dañuy gis ku sol yére bu tilim ñu ne loolu bokk ci civisme yére bu tilim mu leer la ne kii yére bi mu sol na ko solati ko te fóotu ko jëlu yére yu tilim yi waaw xam nga boo ñëwee ci yére yi moom yére bu tilim moom mais lu mooy li ngay wax ni yére bu tilim bi yére bu tilim kenn ko ñeme sol kenn ñeme ko sol xanaa nga dem liggéey parce que booy dem liggéey mécanicien waaw sa tenue liggéey kaay mooy boobu laay bañ tenue liggéeyukaay même tenue liggéey bi lay bu ñoom ak apprenti yi ñoo yem te gars yi ni lañ ma ko waxee nee nañ ma waxal ak menuisier yi mécanicien yi ak apprenti kaar yi du dëgg nee nañ sa tenue liggéeyukaay boo paree da nga koy simmi tenue dañ koy fóot da ngay pare da ngay am wut sa ñetti tenue liggéeyukaay bokkul ak sa yére bi ngay sol booy jógee sa kër dem di liggéeyi boo paree nga lem ko ba mu bien nga dugal si mbir teg à côté boo paree nga sangu ba très bien sol sa yére delluwaat booy liggéey nga sol sa tenue sa première tenue bu tilimee nga yóbbu ñu photo la ko Fatou nga sol sa deuxième Fatou li ngay wax ni non li ngay wax ni juste dama bëgg a résumer rek li ngay wax ni c'est li ngay résumer nii am na ñoo xamante ni amuñu jot boobu noonu amuñu temps mais ñàkk civilisé la loolu ñàkk civilisé à beau parler dañuy wax nag waaw je comprends à beau parler nii nga leen di bàyyi nii nga leen mais duñu ko parce que ils n'ont pas ce temps là amuñu jot boobu duñ leen bàyyi non je comprends noonu la war a demee nag noonu la war a demee moi je suis d'accord noonu la war a demee mais ñoom amuñu jot boobu noonu pour ñu def ko ay bu satani liggéey kay nga fóot ko wala nga wér ko wala nga am ñetti tenue ils n'ont pas ce temps là xanaa du ñëw nit non mais déggoo li ma lay wax xanaa ñoom ils n'ont pas ce temps là parce que ñoom am nañu am temps bi am nañu amul temps bi
man gis naa mu liggéey boo xamante ne ay 1 million lay def ci tenue ak yonent bi ay parfum de classe lay def ci ay tenuem te dañ koy fóot di ko passé buy xëy di liggéey tenuem lay sol mais dañ ci def ay parfum de classe sax la ciy def buy xëy di liggéey menuisier ku ñëw si sa place ngay xeeñ lu neex muy kontaan toog am na ñëw mais dëgg la mais ñëw ci yow di la sant liggéey nga am benn xet ak noo mel mais day yàkkamti dem yoonam parce que da naan kii de toute façon liggéey la ñu sëkk ci ñëw fi sama place pour ay non liggéey la ñu sëkk ñëw la commandé liggéey commandé nga dem sa yoon c'est très important mais bul ñëw di xool ndax fii xeeñ bi wala kii nii da ngay ñëw je suis menuisier table nga commandé commandé sa table parce que xam nga li boo ñëwee boo tax bi tax nga ñëw sama place xam nga li may liggéey waaw da nga gis xëy na non may ma ñëw xëy na da nga gis da nga gis sama liggéey beneen après ñu booleel ak d'accord xanaa téléphone d'accord waaw doo wax ma wax di jëlu boo ñëwee commandé sa table nga dem di jëlu cadre xoolal nee nañ civisme ci respect aussi cadre de vie ak respect ñi nga nekkal ci la bokk est-ce que sa environnement ci la bokk yow mii di liggéey ak ci lépp loo mën ci liggéey non civisme bi dañ koo manqué rek da ngay dem waaw dañ koo manqué rek léegi nag lu mu wax rek am na ñoo xamante ni ñoom macha allah waaw ñoom lépp la ñuy sont complets am na ñoo non ñu def ko macha allah na ko ñeneen ñi def ko macha allah ils n'ont pas ce temps là ils n'ont qu'à chercher le temps am nañ temps bi fii jotu set ku ne am nga jotu set na ñëpp set t-shirt lu mu furi fóotal ba mu set paaseel dafal parfum lu mu furi boo rombee dinañu kat kii li mu sol furi na waaye xëy na neex de loolu day dundal yére dañ koy fóot maanaam xet gu baax day dundal nit tàngaay boo solee sa yére benn fan rek pare na day xeeñ boo demee fóotal ba mu set nga weer am jabar ak célibataire ci yem waaw hygiène moom boo amee jabar boo amul jabar yu ci yem nga dara de am na ñoo xam ne ay marié lañ de waaye lu yàlla xam doy na ñu ñëw ci li nga xam ne parce que xam naa ne moom civisme dinañ si duggaat parce que liñ ci war a wax yëpp waxuñu ko ñu ne léegi nañ laal ci li nga xamante ne moom mooy espace de vie espace de vie toilette yëpp démb xam nga laal nañ ci toilette yeeg yooyu mais nee nañ tey jii nii yow comme tey da ngay gis koo xamante ne xam nga tey taw na benn femme Khoudia Mbaye suñu auditrice boobu noonu nga xam ne day woote Khoudia Mbaye nee na moom dafa bëgg ñu waxal nit yi ne buy taw bul génne sa mbalit say sachet mbalit bu leen génne parce que ndox bi bu bëree da koy yóbbaale day fatt caniveau yeeg yooyu yëpp bokk ci civisme nee nañ bu dee day taw takkal sa mbuus boo defal sa poubelle takk sa mbuus teg ko sa benn coin ba mu sebet ba nga xam ne ndox bi wàcc na nga génnee sa poubelle nga dem def ko bu ñuy ramasser poubelle bu ñu ñëwee ñu ramasser ko mais boo ko génnee ci taw bi rek ndox yi mën nañ ko yóbbaale mu fatt caniveau yi wala mu tas xam nga ndox yi tilim yi xale yi dañ ciy nekk nen loolu tamit bokkul ci civisme nañ ci bàyyi xel bu baax a baax surtout jigéen ñi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci biir kër yi waaw Khoudia Mbaye nee na ma jàllale ko message boobu ci maanaam ci civisme Khoudia Mbaye moo gën a xam ni ñi koy def ak ñoo ko xam ñoo ko gën a xam téeméer junne mais ça li ma la wax rek mooy wala xanaa yëf yi kon tey dañu ko tey mais tey la mais loolu la wax boo paree duñu mën a changer jikko bi nga daan bi nga tam def nit bu la ko waxee doo ko dégul sax mais jikko day changer mais de tey la xam nga des fois nit mel dara ngay wax ba mu changer parce que yaa ngi koy expliquer yaa ngi gis muy def moom tamit mu ne xaaral ma jéem donc ñun émission sunu kaay fii lañuy toog di leen di kaakaay dee leen di jéem a topp li ñu leen di wax rek conseil yi leen di jox dina changer waa Sénégal am na ñoo xam ne dañu la koy dañu maanaam dañ koy def sax maanaam maa tey doo ci loo ci dara am na ñu mel noonu mais Sénégal ñi bëgg a changer bari nañ dañu déggul ku leen wax ak yow tey jii fi mu toll nii citron beeg kii bii nii nga fi wax nii dañ koy dafay dindi mauvaise haleine bu subaa nga gis ku la message ne la gis nañ conseil bi baax na yéex ngeen wax effectivement xale yi bëgg nañ changer mais dañoo gisul ku wax ak ñoom ñu ñoo talatul solution yoo xam ne daf fi nekk ñu bàyyi woon ko fi ñun yooyu noonu suñu maam yi dañoo silwise woon dañoo setoon rus nañu jël seen mbalit teg ko seen buntu kër sax nit di gis mbalit bi ñu am ci seen biir kër dañ naan ñi fu ñu jëlee mbalit mi yëpp loolu noonu mag ñi daañ nañ ko dunde mbalit dañ ko daan làq ba heure oto mbalit ñëw nga génne ko ndànk doo déranger sa dëkkandoo te yow di nga am espace boo ko teg boo xam ne doo lor sa waa kër bu ñëwee nga sotti ci oto mbalit bi mu dem yoonam mais muy taw nga profité jël sa bagage sat sonni noonu nee nañ aussi benn yaa ngi bàkkaar ñaar yaa ngi def loo xamante ne warul loo ko def bokkul ci civisme nee nañ aussi ñun Sénégal fii dañoo tàmm balaa ñuy grand ménage suñu kër yi balaa ñuy grand ménage tabaski
tabaski nga gis gars yi grand ménage changer ay rideau des fois ñi changer ay fauteuil ñi changer leneen nee nañu maanaam sa kër aussi dafa war a civiliser waroo xaar parce que tabaski ba tabaski at la boo xaaree tabaski ba tabaski ngay doog a grand ménage ruq yi ci ginnaaw fauteuil yeeg ñoomin seen yooyu yëpp bu tabaski di ñëw nga koy doog a xëcc doog a bale yooyu bokk ci civisme loolu nee nañ grand ménage war nga di ko def chaque semaine effectivement sa biir kër war nga di grand ménage chaque semaine déplacer fauteuil yi bale si ginnaaw ruq yeeg yooyu yëpp dalay day empêcher mbóot yu bëri yi kaña yu bëri yi ak jinax yu bëri yi effectivement waaw yooyu nee nañ ci civisme la bokk ci cadre ci espace de vie nit ki la bokk yow sa kër da nga koy defar ba mu set mais da nga gis kee këram du ménage comme li nga wax ne grand ménage événement ba événement la léegi jinaxu këram ñooy daw di dugg sa biir kër ay mbooti këram ñooy daw dugg sa biir mbër boobu àq doy na waar imagine nit koo xam ne heure bu xëyee mi ngi defar këram ba mu set di ko loqati defar fay sax ay bonam ñu koy defaral ba mu set yaa ngi dégg yow say jinax di daw dugg ci biir ay këram yàq nga ñemee ay bagage ndax defaroo dafa war a defar nag dañoo am na ñoo xamante ne seen buntu appartement rek boo ko rombee odeur bi lay non mais xeetu ndàmpaay yi ci kër yi bëri nañ en tout cas surtout ci li new ci yëre yi man yëre yi bu ngeen di fóot muy góor muy jigéen si bu dee da ngeen di même fóotkat yi bu ñuy fóot aussi parce que fóotkat yi des fois ñoom tamit seen i fóot laisse à désirer yëre boo koy fóot mag bu lay jàngal fóot dala naan gis nga baatu yëre bi da nga koy kii ba mu da nga koy jekki xam nu ñu koy waxee ci olof maanaam da koy nii fóot ko ba mu set nga jël poqotaanu yére yi fóot ba mu set gis nga bu dee waaw si zéro bi comme ni ñu koy waxee zéro bi nga jël ko fóot ko ba mu set gis nga yii nii tamit nga jekki ko fóot ko ba mu set nga doog a léegi nag jublu ci yére bi nag digg bi nag di fóot loo gis rek système la te dafa da ngay xayu ba pare waaw boo xayoo def premier sumb deuxième sumb ñaari bàcc xam nga lu waral ñaari bàcc yi dafa am yëre yoo xamante ne dañ koy bëla am yëre yoo xam ne du laal bëla comme ay rouge jaune ak yooyu noonu day sombre bu ko bëla laalee day sombre donc yooyu noonu moom ngay bàcc bu leer bi yëre yu clair yi bleu ciel wala soit bleu wala blanc moom ngay def ci faux première bàcc nga xamante ne dafay am bleu loolu yëpp si moo tax bu ko defee dijéenu jàngal dijéenu xam naa ne yëpp day set xam nga des fois nga gis nit mu ne fóot naa nga gis mu weer nga laajte ndax yére bi dañ koo fóot wala fóotuñu ko fóot dafa am yoon aussi yaay yi prenez le temps d'apprendre seen doom li nga xamante ne moom mooy déjà seen hygiène corporelle seen hygiène intime seen hygiène buñ ko xamulee ñoom si jëmu boppam ñu dem jàngi ko ñëw jàngaat laat ko seen ay doom c'est très important l'hygiène corporelle l'hygiène intime fóot yére yi gémmiñ yi tëstan yi fàtte woon naa ko wax nañ ma ko nee nañ tëstan dañ koy bomb di jëlu j'espère que di nga bomb say tëstan da ngay wut xeer yi ñuy jaay gaar ba daan na fa voilà nga bomb sa tànk ba mu bien surtout jigéen ak tëstan yu xar moom waaw xeeru géej lu muy jar léegi fukki dërëm la daan jar léegi lu muy jar war na yokk 100 francs boo moytu wala 200 téeméer lay waaw bu ngi noonu nee nañ yooyu yëpp daal xeet yooyu yëpp si biir la donc tey ñu indi loo leen li nga xamante ne ci semaine bi mooy civisme bi je pense que on a fait le tour nee nañ civisme mooy maanaam nit ki di sàllu li nga xamante ne moom lañ fi teg comme règle pour dundinam ak ñi mu nekkal seen dund mun a neex mun a tegu ci yoon mun a ànd ak set te bu ñu nee set ne wér gu yaram donc civilisation aussi dafay jouer ci li nga xamante ne mooy bien-être personne bi moom mooy santé wu personne bi mooy bien-être psychologique wu nit ki aussi mooy loolu donc Modou xam naa boo ñu mayoon tamit ak sa socc gi beneen yoon nga fournir ñu socc ci kaw plateau bi ñu tamit ñu socc voilà donc en tout cas on a fait le tour de la question gars yi nee nañ nag mënoon nañ koo xëcc mais dañ koy ndar kepp fii rek dugg ci li nga xamante ne semaine prochaine am nañ gàmmu gi wax ci gàmmu gi tamit loolu tamit xam puisque ñu dañoo bëgg événement ñu dund événement wu gàmmu bi rek muy en tout cas bésu juddu suñu yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam semaine prochaine ci foofu la ñuy laal ma bàyyi leen ngeen tàggatoo ci li nga xamante ne moo nekkoon civilisé bi waaw man moom li ma ciy tàggatoo mooy bu ñu fàtte poudre talc baax ci pokotaan bu ñu ci am complexe poudre talc dafa baax ci yaram poudre bébé bi dafa baax ci yaram day dindi odeur yi citron bi dafay dindi odeur nee nañ aussi mun nga di ko def ci tànk yi nii xar-xar yi pour éviter foo xamante ne ñàkk dafay génn nañ koy mapp ba mu set bu ñu tayal ci seen yaram parce que dafa baax ci nit dafay indi wérgu yaram ñu leen di jox dig daje ba ci kanam tuuti ak sunu bës mu naam ma indi leen fi ku may tàggal ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam bu ko taw bi teewul insha allahu rabbi pagay mu set suñu insha allah ñu yaatal ba mu baax masha allah acca di jëlu xeesal civilisé bi xeesal yow xeesal bi nag yow tey moom dangaa jël xeesal kat yi rek non dañu bàyyi xeesal yow tey ban xeesal kat nga tasel ba mu boqotaana bi kii moo taxit tey moom ñoom nga jël bàyyi jàmbur yi bàyyi leen xeesal mi ñu
bàyyi xeesal mi. am na diw yoo xamante ne sax lu mu jikki jigu la. jigu ko laal. da ngay gis sa morom laal diw bi yow boo ko laalee day changer sa couleur te day parfois wala sa yaram am ay picc. kon jigu la bàyyi. am diw bi ngay bàyyi leen xeesal baaxul. waaw nee na ñu bàyyi xeesal voilà en tout cas mooy li leen yow ku la gis xamal ni moom day xeesal leen gis yéen ñaar ku leen gis xamal ni yéen bokkoo leen ci yooyu ci xeesal bi koy def laa wax man de bëgg naa koo laal tuuti xool bu ma xeesee nu ma nar a mel man dootuma toogaat plateau bi waaw bu ma xeesalee doo toog kon suba ma commencé doo wax ak man voilà en tout cas ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci semaine bi ci li nga xamante ne moom mooy suñu thème bi muy civisme ci olof naan ko civilisé maanaam je pense que aussi yeneen xeet yëpp civilisé lañ koy wax mais ñu gis na rek jot nañ fi jox leen en tout cas conseils yi nga xamante ne moom la ñu jot a xam moom la ñu jot a jox aussi te loolu moom la ñu jot a jox tamit bu ñu nekkee xale ñu partagé ko ak yéen di am en tout cas yaakaar ni di ngeen ko jëfee parce que loolu dafa important ci biir société ma leen di souhaiter ajjuma bu barak di leen di jox dig daje incha allah altine ñu nar a waxtaanee nag li nga xamante ne mooy gàmmu incha allah